mbokki jullit yi sunu xutba tey yu jëm ci soññee ci liggéey mooy fàggu lu lew looy dundale sa njaboot ak la la war kon ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moo war lool jaamam ñi wërsëg moo gindi doomu aadama jëm ci lu koy may wërsëg ci sabab yu xeetoo ci ak jàppandal ak jafe ci lu sori ak lu jege nuy sant yàlla sunu borom ci matam gi ak ngëneelam yi li amul kenn kuy mën a xéewal jaam ñi kudul moom di ko ñaan doon leen ci sant googu ñu koy sant ndax moo wax ni ku sant mu doon ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla ñu seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonente bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi mu ngi julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñam ña ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangootu ginnaaw loolu jaami yàlla yi nan dellu ragal yàlla te rafetal ci sàkku wërsëg wu lew nga xam ne liggéeykat ci jaamu yàlla la bokk nit bu liggéeyul du mën a toog ku toogul du tala jaamu yàlla ku jaamut yàlla doo dem àjjana kon liggéey lu mat a fonk la waaye liggéey ab jullit ngalla na fexe ba la muy liggéey na doon lu lew lu yàgg-yàgg bu ko àdduna gand bam jéggi li yàlla daganal jëm ci lim araamal loola day tax mu tàbbi ci alkande ak perte dañu xam ni sàkku lu lew muy liggéey ngir def war yi la war ci sa bopp war la ci sa njaboot ñu ngi bokk ci jëf yu baax yi gën a baax ak jikko yi gën a tedd liggéey nag xeet yu bari la jullit bi na fexe ba li muy liggéey na lew waxtu wi nu toll nag li ñuy wax bay toll nañ ci waxtoom képp koo xam ni yàlla dogal na nekkoo ci lu dox sa digg ak bay nga mën a bay am ca dara ala wóor ni moo gën nga tàllal sa loxo di laaj nit ñi ndax lislaam dafa bëgg kuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon soññee nit nga xëy wut sa buum taxani matt ñëw jaay ko joxe sa kër moo gën ngay tàllal loxo nit ñi moo xam jox nañ la moo xam joxuñu la kon comme toll nañ ci waxtu bay yàlla dogal nekkoo ci lu dox sa digg ak mbay ndax amul lu gën mbay ndax mbay liggéey bu lew la liggéey bu dagan la liggéey bu bari barke la liggéey bu bari tuyaaba la kon kenn du liggéey lu ko gën a lew boo ko jaaree ci yoon waaye nag ku amul lu dox sa digg ak moom nga toog rek loolu nga dem ci tool yi jéem caa def dara te yàlla dogal na fi nekk li ñuy bay lépp a barkeel lépp loo ci bay bu ñoree mu amal la njariñ kon nag sabab lu ca loo ca man suuf si ngay jeqi tuyaa baa ngi ci picc yi ciy lekk tuyaa baa ngi ci jur gi ciy lekk tuyaa baa ngi ci la ca nit di jël sa tuyaa bala booleeg nga sabablu ñaq dunde saw ñaq lool day lu rëy ci lislaam kon nit ki nay sabablu ci lépp lu ko yàlla dogal mu mën caa liggéey te liggéey boobu nag bu mu dox diggam ak jaamu yàlla bu mu tax mu bàyyi waxtu julli bu mu tax mu bàyyi liggéey bu mu tax mu bàyyi santaane sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ni ko lan la nit mën a fàggu lu lew mu ni jëpp jëf joo xam ne nit ki da koy jëf ci loxoom
ak bépp njaay boo xam ni njaay mu baax la waaye lu ci nit mën na def moo xam da ngay bay moo xam da ngay yaxantu muy jaay ak jënd moo xam da ngaa yor métier na nga laaj sart yi ci lislaam tëral nga jëfandikoo ko bu ca wor bu ca wax lu du dëgg bu ko jar bu ca def lenn lu lislaam aaye moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla na yërëm na ab jaam boo xam ni bu jàppandi la bu jaayee ak bu jëndee ak bu àttee ak buñ koy àtte wax ni yéen jaaykat yi jaay di bérébub jaay ay neen ak i giñ dafa mën a bari waaye dee leen ko jaxasi ci ak dëggal bu ngeen dëggalee yàlla barkeel leen kon noo ngi ci waxtu liggéey nanu dem ci tool yi te fonk ko te sabablu te yaakaar yàlla te xam ni yàlla rek moo mën a xettali jaamam bi képp koo yaakaar ku dul yàlla yàlla la yaakaar kon nanu yaakaar yàlla te taatan ko te na ñaan ko nawetub jàmm bu lépp bari te barkeel te muurloo ko te jaamoo ko yàlla di nanu dellu ragal yàlla te rafetal ni ni sàkkoo wërsëg yeexuk sunu wërsëg bum nu xiir mukk ci nu sàkkoo ko ci sàkkunu woo xam ni ak mooy yàlla da caa nekk yàllaa moom wërsëg yi te ñu ko nangoo topp lu waaye di sàkku ko ci topp yàlla moo gën a gaaw bokk na ci sabab yi gën a dëgër ci sàkku wërsëg ak barkeel ko mooy nga takkoo ragal yàlla lépp looy liggéey nga seet ca yàlla boo koy liggéeyal sa bopp boo koy liggéeyal sa moroom boo koy liggéeyal sa mbokkum jullit nga settantal ko seet la ca lislaam santaane te bàyyi lam ca tere te rafetal sa yéene te laabiire jullit ñi tey jokk ak bokk tey rafetal jëm ci mbindeef yi buñ demee ca sóoratu talaax ca aaya ñaareel ak ñetteel suñ borom daa wax ni képp ko ragal yàlla dana la defal ab génn waay ci mbir moo dugg dana la wërsëgal ba wërsëgal la foo ko foogiwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku sopp yàlla yaatal sa wërsëg may la ak njaboot del jokk ak bokk kon ki texe dëgg mooy ki fexe ba yéwénal mbirum diineem yéwénal mbirum àddunaam waaye du ni yàcc rek tege ci kaw nit ñi te dara jotu ko mu mën a liggéey loolu lislaam santaane wu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañoo dikk di tagg benn waay ni ko moom de waay day dëkke julli rek day dëkke woor rek day dëkke naafila rek yonent bi ni ko waaw ku koy jox lekk ku koy jox naan ku koy dimbale ñu ni ko mbokkam mu ni mbokkam moomee ko gën ndax ma ngay julli ni moom ma ngay woor ni moom ba noppi di ko jox la mënta ñàkk kon liggéey lu lislaam santaane la lu lislaam soññee la kon nit ki na fexe bay faste xànc ak moroomam ja di liggéey ci liggéey wu dagan bu lislaam santaane tey dimbandikoo ci yàlla te xam ni wërsëg yàllaa ko moom kenn ku nekk la yàlla bindal ci wërsëg faaw nga jot ca waaye loo mën a def te àpp ba ko yàlla bind jotut mun laa fexe ba jot ca ndax nit bu xamoon ba mu amee ñeenti weer ci biirum ndeyam la yàlla yebal malaaka mu bind ko meloo mi mel bind la muy am ci wërsëg bind li muy dund ci àdduna te loola dara du ca soppi kon loo ci mën a def nanga ko fàggu ci fàggu nu rafet nanga ko fàggu ci lu dagan nanga ko jëfandikoo ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñun ak ñeen ñëpp yàlla na nu yàlla xiir ci jëfandikoo ndigali sunu borom yi ak bàyyi tere bi yàlla na nu yàlla may nawet bi jum
yàlla defal na ko nawet bu baax bu barkeel te yàlla musal nu ci mbas yi ak balaa yi ak musiba yi ak yi jéey yi ak lépp lu yàq te yàlla barkeel ko ci réew mi yëpp ak réewi jullit yëpp te yàlla dimbale lislaam dimbale jullit ñi yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ni buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.